asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaban Jóob ak sëriñ Xaadim yàlla nangu ñaan yépp te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na tontine yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy def di dajale ku ne teg bu aj màkk jotee ñu lotori ko ku génn dem màkk muy laaj àtte boobu ci lislaam. waaye yooyu de bu fekkee ne dañ cey jublu dimbalante kenn ku nekk warul ne at mu jot dinaa joxe nangam jooju nag da nga koy jàppe maye nga xam ne da nga koy dimbale mbootaay gi daal ku ci bokk daal da nga sasoo ne da nga joxe nangam jooju nag buñ ko dajalee lu mat ci ay bee ñu jënd ko ñaare it danañ di wuti leneen lu leen di dimbale boole ko nu toll ñu xam ne am nañ nangami bee ñu xool ñi mës a dem màkka ñu tegoo koy bant ku ci dal kooko dem loolu dimbalante ci jaamu yàlla la bu dee ci anam googu moom dara nekku ci lu baax la ndax dana may nit ki mu mën a am dimbal ay mbokkam jàppale ku mën a aj màkk daf ponk lislaam xëy na li ci doon ay rek ñu ko koy joxe daal na jàpp ne lu muy maye la bu fekkee nag ne dañuy leblante di aji ñu xam ne bor la mbootaay ji saa buñ dajalee mu mat ab bee ñu lebal ko kenn ko boo it jëflante la warul leen nag ndax leb di aji màkk warul nit waaye suñ ko defee mu baax subaa yéen kenn ko ne xam ne kon lañ ko dajaleel dox ko mu aji war na ko fay ci bor boo liggéey kon faaw moo itam day xam ne bor la su fekkee nag moom dañ koy jublu may rek nga xam ne ku bokk ci mbootaay gi daal da ngay coobare wu ne at mu jot dinaa joxe nangam nga da nga koy joxe ngir yàlla moo xam yow aji nga moo xam aji woo boo ajee ba bu fekkee mas nga aji da nga ko def boo mu saj da nga ko def da nga koy coobare ngir yàlla saa buñ ko dajalee ñu toll ñu jënd koy bee lu ñam may ñu boole ca ñi ajeegut ñu tegoo koy bant loolu dara nekk ci jàppalante ci jaamu yàlla la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ak kum xam mu nekk liggéey fu mel ne Sénégal ak nee na di fa kilifa nee na nga fay ko mu defal la ci sa compteur loo xam ne bu fekkee ne fukki junni nga daan fay léegi yow dootoo fay lu man ñaari junni muy laaj ba xam loolu dagan na loolu mooy tappale mooy sàcc mooy wor loolu daganut ci ab julli mu di ko def ndax moom man ngay fay lu mu doon kilifa loola du sañ-sañ bu mu am lu muy sàcc di ko def la kon da nga ko ger ngir mu tappaleel la te it ginnaaw xam nga ne yow li nga jëfandikoo ci courant bi leer na la ne li nga fay motu ko kon yaa ngi lekk ay àq te àq yëpp mat a moytu nag rawatina àq mbooloo moo xam ne boo ko bëggoon a fay tey xamoo nooy def ndax bu dee loolu lu ñëpp bokk la war a delluwaat ci xeet bi yëpp nga jël ko yow boo tuboon ba war a delloo àq yi doo xam ko jox loolu it mata moytu la loolu dëgg ab julli waru ko def jàpp ne daal li nga jëfandikoo ci courant ak ndox ak téléphone lu mën a doon li nga xam ne yaa ko jëfandikoo moom da nga ko war a fay ndax mayuñ la ko saraxuñ la ko kon dañ la koy jaay kon nga fexe ba jariñoo ko te fayoo yaa ngi gàddu ay àq yoo xam ne bu feeñut fii it yomal xeyam dana feeñ ci kanam suñu borom kon moo tax moytu la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy wax nuuru nee na mooy nit ki ñëw ne la ndax am nga lu mel ne portable nga ne ko awma ko waaye boo amee 50,000 ma andil la ko nee na mu jox la 50,000 nga dem wër ba am ko ci 40,000 ñu jox ko mu laaj ba xam loolu dagan na loolu daganut ndax mooy jaay nga loo xam ne jamono yi nga koy jaay amoo ko yi ñu tuddee bayu maa laysa indaka dañ koy tere ci lislaam ci anam googu ndax bi nga waxaale moom bu juboo rek ci 50,000 yow fi ne njaay ma fasu na léegi nag ab téléphone nga ko amel ndax noonu nga wër ba sonn doo gis sax buy jar 50,000 day ëpp su 50,000 te boo na nga ko war a jënd andil ko lënd boobu ci nekk moo tax lislaam da koy tere sañ nga nag ne ko awma ko mën naa koo wëri soo ko wëree ba gis ko andi ne ko nag mi ngi nii nangam laa la koy jaayee su ko jarlee mu jënd boo ci amee bénéfice sax am nga ko ci amma waxaale moom ba juboo nga toogloo ko fi barab door a dem di ko wëri loolu moo dëgganut ndax mën ngaa dem fa nga doon gis fekk mu jeex amatu fa wala mën ngaa dem njëg nga ko doon jëndi fekk mu ëpp mu yokk te ginnaaw njaay ma xas na fasu moom ameel na la xaalis nga ameel ko marchandise bi ngeen war a waxante kon loolu dëgganut ci islam sañ nga ne ko mën naa la ko wutali
su ma indee nga xam ne da nga koy dégg waaye du ngeen waxaale boo xam ne juboo waaye bu ngeen juboo ci nangam njëg moom njaay ma dog nga door dem di lijjanti ko loolu la ñuy tere wallahu taala alam. mbokk mi nee na ñoom fi ñu nekk buñ ñëwee di julli noddu ñuy noddu day am ñoo xam ne buñ dikkee dañuy taxaw ba noddu gi daanuy door a naafila am ñoo xam ne nag day ñëw rek daal di naafila ci biir noddu gi nee nañu ci coowoo ku ne am jàpp ne loolu la ñu war a def muy laaj lu wér ci loolu. ci li ñu jàng day amut fu ñu wax ne dañuy tere jamono yi ñu noddu dañuy tere ku julli am nas rotut ci di wax ne bu ñuy noddu bu kenn julli waaye digle nañ nag bu ñuy noddu yow muy dégg noddu gi nga nettali noddu gi bu noddukat bi wax nga wax ko bëgg na it bu noddu gi daanoo ñaan googu yu doy sa wax ne ku ko def ma ramm la ba yow ma xeemee nga jàng ko allahumma rabba hadi da'wati tamma ba màgg su waa nag boo duggee ci jàkk fekk noddukat bi tàmbali nga ànd ak moom noddu gi nga taxaw ànd ak moom noddu gi baat yi muy wax nga di ko wax bu dee hayya ala salaat hayya ala falaa yooyu ñu woccee ko laa hawla wala quwwata illa billah bu noddu gi daanoo nga jàng ñaan allahumma rabba hadi da'wa ba noppee door a julli day mel ne soo ko defee boole nga ñaari ngëneel yi loolu nag moo gën waaye nag ku ñëwoon nit julli deesu wax ne dafa def bàkkaar wala def na lu ñu tere ndax terewuñ julli ci waxtu woowu waaye nag digle nañ nettali noddu gi te kon boobaa taxaw ba nettali noddu gi boo noppee julli nag mooy gën wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ju faatu bàyyi ku góor ku mbokkal ndey ak ku góor ku mbokkal baay ak ñaari doomi jigéen ak borom kër waaye neen nag borom kër bi dane bàyyee na leen muy laaj ba xam cëram bi nuñ koy def. waaw borom kër bu bàyyee dañ ko du limaaleeti loolu mooy li gën a jàpp ne bu fekkee daa bàyyee ñëpp bu fekkoon ne bàyyee naa ko diw nag dañuy miraas génne ab cëram jox diw wala ñam wax ñooña waaye bu fekkee daa bàyyee mbooloo mi rek day mel ne kon ku fa nekkatul bu dee ci masala ñu wax kon alal ñetti xaaj lañ koy xaaj jël ñaari jox ñaari doomi jigéen ku ne benn bi ci des ki mu bokkal baay jël ko ndax ki mu bokkal ndey moom du doon ki bokkal ndey kese doon foofu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku toog fukki fan julliwut nu mu koy fayee ak nu muy jéggaloo boromam waaw bu fekkee ne moo ko tey day bàkkaar bu rëy rëy la def boo xam ne moom war na ko tuub bu rëy ci kanam yàlla toroxal ci kanam yàlla fas yéene di tudd tuub moom yëpp ñoo bokk nuñ ko defee mooy li nga defoon te waroo ko def da nga koy rëccu te dootoo ko bàyyi ko te fas yéene dootoo ci dellu loolu moom tuub yëpp ñoo bokk loolu. bu dee ay yàq ci topp nag yi ñu war a delloo nga delloo ko boole ci su ko defee ni ñu ko fay nag mooy day xam ne am na borob fukki fan julli waaw bu mënee taxaw benn barab julli yëpp moo gën su ko mënut bis bu set amee ngànt ci julli yëpp bis bu set bu jullee génn julli fay geneen bu jullee tisbaar fay tisbaar bu jullee takkusaan fay takkusaan bu matee fukki fan matal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na juróom-benni fan yi ñu wax ne dañoo sopp ku ko woor ci sawa weeru kor yi te ci mazhab Malik mu ne dañ koo sib muy laaj sib googu ndax mooy moo wax tamit ci mazhab wala déet waaw li ñu sib ci mazhab bi de mooy nit ki woor ko sësale ko ci Ramadan nga xam dañoo waree rek ci suba sama umaat ba noppi fesal ko nit ñi xam ne mi ngi koy def te mu doon koo xam ne day roywaay la kilifa la goo xam ne nit ñi dañuy roy ci moom. li tax ñu sib mooy lu mel noonu bu amee mën naa tax ñi xamul jàpp ne loolu day farata daa bokk ci Ramadan waaye bu benn ci yooyu dàqoo rek sibatuñ ko kon sibuñ ko ci nitu neen koo xam ne nii day woor nii rek waaye doon ku ñu roy du borom xam-xam du kilifa goo xam ne dañuy royee ci moom sibuñ ko ci kilifa bu fekkee da koo nëbbu fesalu ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li sëriñ bi wax ci aljawhar nafis nga xam ne ku doon julli dem ba ci sa rakkab ñetteel nga yëg ne rakkab ñaareel mbaa bu njëkk ba am na ci loo ca bàyyi loo xam ne mu ne su ko defaraat lu ma ne ab sujjóot masalan bi rakkab ñetteel façon nga xam ne rukkoo nga ba siggi door a fàttaliku loolu da ngay wàcci rakkab ba loolu ni muy demee mooy rakkab ñetteel bii nga xam ne rukkoo nga ba siggi fàttaliku ne bu njëkk ba wala bu ñaareel ba am na ci bu manqué ab sujjóot ci misaal kon ñetti rakka nga ci nga nekk waaye da ngay wax ci benn boobu jàpp ne léegi bii nga nekk mooy sa ñaareel
kon noonu ngay àggale julli gi mu kon da ngay toog taaya boo taaya ba noppi nag jóg andi yeneen ñaar rakka te booy sëlmal nga sujjóot xabla salaam ndax dangaa boole dolli ak wàññi dolli nga benn rakka ndax rakka bi nga wàcc fi ne juróomi rakka nga julli wàcc benn ba li nga wàññi nag mooy rakkam ñaareel bi jàngoo ci aw saar ndax rakkam ñetteel la woon ba fasu nga soppali ko ab ñaareel manqué aw saar moo tax mooy wàññi gi amma bu fekkoon te nag rakkab ñaareel bi nga rukkooyee ba siggi taxaw ci nga fàttaliku ne rakka bu njëkk ba manqué na ab sujjóot kon foofu dangay daal di àggale bii day soppaliku nekk rakka bu njëkk nga daal di sujjóot ñaari sujjóot jóg taxaw andi benn rakka jàng faatee ku saar toog taaya su boobaa nag foofa dolli rek moo fa nekk waaye wàññi néew fa loolu mooy li ci nekk li sëñ bi wax naan li masala mu sew la mooy diggante fi ngay dolli fi ngay wàññi fi ngay sujjóot xabla salaam ak fi ngay sujjóot baada salaam yooyu ñoo xaw a jege te xaw a jaxasoo saa boo jëlee rakkab ñaareel ginnaaw moom fa soppi ko bu njëkk foofu wala nga jël rakkab ñeenteel ginnaaw moom fa soppi ko ñetteel yooyu sujjóot baada salaam képp moo ci war ndax foofu wàññi amu fa waaye fii sujjóot xabla salaam di amee mooy nga jël rakkab ñetteel mbaam ñeenteel soppi ko ñaareel ginnaaw bu mu fa ndax day manqué aw saar foofu manqué ab jotaay amu fi amu ci fenn fu ci manqué jotaay waaw saar yi moo mën a manqué koo xam ne nag toog nga fi nga war a toog jàng li nga war a jàng kooku da nga sujjóot baada salaam ndax dolli koo xam ne nag fi nga war a toog nga fi waaye nag jàngoo li nga war a jàng ci benn barab mooy rakkab ñaareel bi jàngoo ci aw saar kooku mooy sujjóot xabla salaam loolu sëñ bi di leeral foofu wallahu taala alam